remercier di féliciter le président de la République ci dogal yi mu jël ak taxawaay bi nga xam ne état wu Sénégal taxaw nañ ko ci mbir mi nga xam ne jéggi na dayoo ñun nag lépp lu xew ci sunu réew dañuy jóg taxaw loolu la ñu mës a def ci loolu la ñu nekk ci loolu la ñuy continuer ñu ngi fi ñëw ànd ak GFM ñu ngi fi ñëw ànd ak fondation Youssou Ndour ñu ngi fi ñëw ànd ak Super Étoile ñu ngi fi ñëw ànd ak sunu jëmm di féliciter état bi di leen encourager di encourager personnel médical bi nga xam ne ci yow lañ tegu ñuy def liggéey bu am solo ñu dañ leen yërëm sax waaye ñoom loolu la yàlla teg ci seen loos di remercier aussi tamit di encourager diaspora bi ñi nga xam ni que suñuy mbokk lañu am lool solo ci réew mi buñ fi nekkee buñ fi nekkul di am xalaat yu mag aussi pour ñoom ci nekk ci jàmm léegi nag monsieur le ministre dara amut télé amul fondation amul Youssou Ndour amul dara amut daan mbir mi rek moo fi am daan mbir mi moo fi am ñëpp war nañ nekk sa ginnaaw ñëpp war nañ nekk ci ginnaaw président de la république pour daan mbir mi ndax junj doy na borom xel feebar bi wax nañu ne que du feebaru tubaab wala du feebaru nit ku ñuul feebar buy dal nit la yal nañ ci yàlla musal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaan yàlla lii yam fi di ñaan yàlla lii yam fi di ñaan yàlla lii yam fi di la wax sunu solidarité di ko wax waa réew mi yëpp di ñaan waa réew mi ñu àndandoo doon benn ngir lii musiba bi nga xam ne yàlla da ko wàcce ci àdduna bi te Sénégal laal ci mu yem fi yàlla musal mi ci loolu daal moo taxoon ni ñëw di la bëggoon nag wan li nga xam ne que ngay kii rek ba ministre war a wax ba nga jox ko remise symbolique bi dañu lay wax rek ne la moom it boobu ba tey toogul taxawul te woon a ñëpp barki démb rek dañoo dem ministère du tourisme ànd ak naataangoom woo hôtelier yëpp mu wax ak ñoom kenn ku ci nekk ñu waxtaan ci ni ñu war a taxawee ku nekk nga xamante ni bagage ya nga war a wut ci sa biir hôtel wala pour teelu say gan nga taxaw ci ba pare nag mu jóge fa dem rencontrer ministre de la culture mu teew ànd ak les acteurs culturels ba pare mu jóge fa dem rencontrer Miss Omar Gueye avec les élus ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci conseil départemental yëpp ba pare nag woo les communicateurs traditionnels Abdou Aziz Mbaye Mame Fama ak Pape Mansour ñoom ñëpp ñu ñëw ci kaw mu recevoir leen ne leen yëf yi ñun ñëpp ko bokk kenn ku ne dafa am fooy yem wàllu paj mi docteur yi la waaye wàllu waxtaan wi média yii tey am nañu rôle yu mag yoo xamante ni moom la ñu war a jouer waxtaan ak nit ñi expliquer leen wax leen ni ñu war a def ni ñu war a raxasoo ni ñu war a tichoolee ni ñu war a sëqate ni nga xam ne moom la ñu war a veiller ci xale yi nga xam ne ñooy doom yi nga xam ne ñooy génn ci mbedd mi di duggaat ci kër yi kenn ku nekk ni ñu la war a defarale li ñu la war a defal ak nag produit yi nga leen di tey nekk yu am solo yoo xamante ni bii wóor nañu ne buy wàcc buñ ko distribuer tey mu daal di jeex tey kooku mooy Abdoulaye Sarr Sénégal yëpp ànd ak yow ma may la nag nga wax ak sa frère. dañ koy wan kii bi ba pare mu wan la bagage yi très bien très bien. kon mu ngi noonu ñu ngi dem. ñu àndoon ak sunu naataangooy TFM yi kon. ci remise symbolique bi nga xam ni jamono ji démb directeur def ngeen réunion d'urgence pour waxtaanee lii. très bien mooy opération daan coronavirus loolu groupe Futurs Médias tàmbalee ko ci président conseil d'administration monsieur Youssou Ndour daal di sumb démb ànd ci directeur général ak top management ak tout le personnel du groupe bokk na ci lii ne ay produits ñu yóbbul ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr bu ngeen seetaanee TFM it di ngeen gis ne mu ngi koy nangoo ci yoxoy Youssou Ndour ay gel la yoo xamante ni lépp ci wàllu cadre fàggandiku gi la loolu Youssou Ndour dugal ko ci yaa ngi dégg sànq sax soxna si jiite pharmacie nationale d'approvisionnement di ko rafetlu bu baax li Youssou Ndour ñoo fay jënd fa lu takku ngir Sénégal ngir askan wi ci loolu foog naa ni boobu fekkoon na ku tedd ki xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké génne lu toll ni ci 200 millions teg ci table ji loolu lépp ay xàll yu nu ubbi ñoom kilifa yi di ñaan ñëpp jaar ci kenn bañ a xeeb dara ku ci ne sa taxawaay ci wàllu gel ci wàllu fàttali sa morom loolu lépp ci jaamu yàlla gi la waaye ci sowee sa askan sowee sa bopp la ci la bokk kon jamono yi le groupe Futurs Médias à sa tête le PCA le directeur général et tous les responsables ñu nga ci ministère de la santé ci présence bu monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ngir rek jébbal leen ñi nga xamante ni mooy participation gi ngir sunu bopp ndax nañ ko waxee askan wi ñun
ñun ñëpp ko bokk ca wàllu ko jàngoro ji bawul kenn ca Sénégal ku ne xam nga ni benn bopp la ñëppi mbokk lañu ca ku mu fi jàpp rek jàpp na sa morom yaakaar naa ni lu ci waay def daal taxawaayu citoyen dëgg la loo defal sa bopp du loo defal keneen encore une fois Macoumba may dellu di waxin la rek nañ jàppale chef de l'État nañu jàppale sunu bopp